amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV dal leen jàmm ci xibaar yi le jëwriñ bi nga xam ni moom moo yore wàllu ñënd mekk njaay mile di Abdou Karim Fofana moom itam daal di rek yore kàddu gouvernement bi le daal di nay tontu kile di Ousmane Sonko moom nag leader bu Pastef bi ginnaaw kàddu yi mu yëkkati woon jëm ci analyse nga xam ne amoon na ko ci jafe-jafe ba mu dundoon ci fukki fan ak juróom-benn ci weeru mars bi le mu mel ni moom daal di na koy tontu rek di wax ni moom Ousmane Sonko la mu wax nag tegu ko fenn ndax nag kenn bëggu ko woon faat rawatina nag tuuma yi nga xam ni teg na ko ci suñu way takkadeer yi nga xam ni rek karangeem dong rek la ñu doon sàmm mu mel ni itam moomee jëwriñ bile rek kàddu yu Ousmane Sonko yëkkati neexu ko dara moo waral nag mu daal di fësal nag li nu mel ji wax ne nag kàddu yooyu nag kile ni nga xam ni moo fi nekkoon directeur bu impôt et domaine nag la mu wax tegu ko fenn. journaliste bi di Babacar Touré ñu ñuy xamal ni nag jóge na foofee ca DIC di division des investigations criminelles jamono ji sax ñuy wax ak yéen moomee journaliste bi di Babacar Touré nekk itam njiitu nag publication bu nag site bile di Kewolo TV ak Kewolo Info ñu ñuy xamal ni nag ma ngay dem foofee ca tribunal bu Ndakaaru fas yéene janoo kile di procureur bile.